Sëriñ Abdullah def ma ni Cheikh ma ni ko mu ni ma toppatool affaireu archive seetal ñii rekk li ñu xalaat ni ma ndax def ci bari yuñ ci def te jubul mu ni ma te danaa la abal sax ay copie lettre yoo xam ni ci sa papa la jóge mooy bi ñu tegee loxo sa maam Cheikh Anta réaction yam ca def moo tax ñu teggi seen loxo ñoom tubaab yi mu ni ma demoon nañu ba defe ni sëñ Babacar dana boole tarixa yi fi nekk yëpp xarit tubaab yi fekk bàyyiwuñu sa maam Cheikh Anta doon na ko def mu ni ma naa la yónnee copie lettre yi mu ci bind ni ma waaye na nga toppatoo affaireu archive ma ni ko ñaari at a ngi man ciy liggéey ñaari at mu ni ma ko ci collaborer ma ni ko Omar Ba sa mos ma ni ko laaj ko ma ni ko téere bi mu ci bind ci maam Serigne Touba maa ko jëkk a liir mosu koy édité ma ni ko maa ngi ci bopp ba tey man kay nag da xam naa li may def lan la waaye keroog dafa bëgg ba nga ni lii lu mu doon ni ma waxal xale yi ñu am yitte waaw waxal xale yi ñu am yitte waxal xale yi ñu am yitte mu ni man ndax réew mi baaxul mu ni ma gis nga kii maal bële ay lettre anonyme rek a ci ne lu ne ñu yàkkama ko ay lettre anonyme rek ne bu ñu ma bëggee xas dañ ma naan fali loolu gën mës nga gis ko nit nga naan ko sa kilifa la gën foog ko ma sa kilifa wallaay ndeysaan mu li ma ko wax loolu kenn mës ko gis